ngi nuyu ñep di ziar ñep tay nak dañu dajé fi ci ben point de presse fi Lawna wo fi képp ko xamni ni habitant nga ci commune de Lawna ci 127 village yep ay nit jugé nañ fa ay goor ay jigen ak mak ay kay xalé ñew pour nous dénoncer li xamni ni mo xaw ci sun commune bi fi ci commune de Lawna li fi xaw xawul fenn ci Sénégal wala dama nan xawul fenn ci aduna ben maire mo fi nek depuis 27 ans ñi ko don un maire APR je le dis diko di def lu ko neex ñi ko don protéger nak moy le régime donc de Macky Sall régime bobu da non légui nak régime bu bes bi fi ñew bes moy le régime de Bassirou Diomaye Faye et de Ousmane Sonko li xamni ni tan leen soxal moy jubal jubanti motax nu bëgg li maire bi def mu jeex si li ñombe yi maire bi def mëna ci jital problème état civil. Problème état civil dafa nek problème bu reuy fi ci commune de Lawna amna ay juni doomu adama yo xamni ni maire bi mo ngi len di bañal donc keuyitu juddu manam ñi xamni ni seen keuyitu juddu dafa reer parce que amna ay registre yo xamni bo ñew ci maire bi nan dafa reer wala ñi xamni ni yalla dogal na biñu juddo déclaré wu len ku fi ñew bëgg signature non inscription maire bi day lank ta pourtant mo ngi koy signal ñenen momi xol ñi xamni ni mom ñom ñoo and ak ñoom wala ñi ko jégué mu leen koy signal ñeneen ñi dama non top ci mom pendant des années donc pendant des années pour 100 pour autant signal ki donc la preuve est là enveloppe bi yépp ay non inscription am nañ fi plus de 1000 dossiers yo xamni ni recensé nañ ko dans la commune bobu ba légui donc mënu no maire bi lank na ni ko signé ñun nak en tant que responsable li ñu wara def nañ ko bi situation bi amé alerté nan djokko nano alerté le sous-préfet qui était là ak le président du tribunal parce que monsieur le maire organisé na fi ben audience foraine bo xamni le 24 novembre 2022 audience bo xamni dafa jël ay nitam kessé ñeu défaral le dossier sous la présence donc des représentants du tribunal départemental de Louga ay nit djugé deuk yu sori sonu ñeu indi sen dossier mu lank du len ko signal lolu nak mu nek lu ñaaw ta lolu bañ ko defé ban alerté nu fogni fa lay am le 14 mars mu defaat benen audience bu xamni ni kenn yeggu ko jëlat ay nitam kessé duggal len ci ta moment bi donc ñun no ngi ni suñu donc am nañ fi ay xalé yo xamni no ngi tollu ci jang ay jigéen yo xamni ni soxla nañ ay financement ay xalé yo xamni ni warano voyager donc amunu kay du judd ta maire bi lank ni du len ko signal lolu nak la xamul fu mu teggu ñun dañu bëgg djubanti ki xamni nong koy wote ci rew mi xeyna set nong koy appliquer ci direction yi ci ministère yi waye nan ko appliquer bu baakha bax ci collectivité locale yi rawati na sun maire bi fi dal bëgg nan li fi nek ni mu sa faraw parce que fi jafé yi bari na trop bu wesso walu état civil problème ndox amna fi si daf na ci ay djégo parce que ñun alerté nan ko ay djégo gi djégo alerté nan ko ñew nan ci mom wax ak mom dem nañ ci autorité yi wax ak ñom organiser nañ fi ben recensement donc des non inscrits lool lepp def nañ ko en tout cas pour mu safaro tok na nonk le président du tribunal de Louga tok na nonk le procureur wax ak ko li xamni ni mo xew lewna mais bo ba légui situation bi donc changé wul voilà ba légui ni situation bi décanté wul légui nak ñun dañu ta caché mom si mom sac bi mu yor moy bureau bi caché bi dal lay jël def ko ci sac bi fu mu jëm ak mom ku ñew ci maire bi mu li ngay signé lu jam yodi moko signé ta pourtant secrétaire municipal bi fi nek wala agent municipal bi fi nek du tuddu Moussa agent état civil fi nek muy Moussa si pourtant amna ñu xamni bu ndiké dañ leen di signal mais ñen ñi bu ndiké dañ leen koy bañal lool nak la xamul lool ci ban rew la am amna ci ay preuve ta inshallah bis bu tamone tribunal mo won leen preuve yi donc lool dal lañ bëgg mu jeex bu lool wesso no ngi wax ci walu ndox mi non wax ci walu ndox mi fi ci commune de Lawna jafé ndox bi metti na top tar na top am nañ fi 5 forages bu au début tané won na touti parce que bi ko comité locaux yoron sax xawona tané waye bi SDR ñëwé da fa yes situation bi ni dundu tar na top fi ci Lawna fi nu taxaw ni di def point de presse bi ñi fi dëkk tok nañ presque 4 mois gisunu ndox amna deuk yo xamni nong ci commune fu melna ñeem fu melna tataré dañuy tok atun lemmudun gis ndox lolu nak dama xamul ci lan la bokku
Lolu ñu ci indexé directement l'état central parce que ñun nous sommes des partisans de l'état. Ñun nous soutenons l'état sénégalais. Nous sommes des partisans de PASTEF. Mais qui ne s'y doute baram moy la société qui est là, mën ko wax S2R. Li ñuy wax état Sénégal moy mënañu revoir contrat S2R. Nako wax mu respecter cahier de charge bi wala mu awalu. Bayi nok suñuy forage ñun xol ñu ko gérer. Mais mën ta ñeu jël suñuy forage di jafa ay facture yu cher diko jox nit ñi ba paré mënu no jox ndox mu doy mënu no jox ndox mu set lolu dal nok ci interpeller lepp bu wéso lolu côté éducation ak santé en tout cas doyna war ak foncier bi fi ci comme de Léona no ngi wo autorité étatique yi nu ñew def un audit général nu côté santé ba légui ni poste santé jot nu sen fonds de dotation de at yi ñu koy jot as ñew maire bi day tok ba presque ané bi waji jeex mu len koy soko jox té ñom bo né ci poste santé fekk no ngi nekk ci situation yu metti no ngi laaj ay kit accident yo xamni ni peut-être ko yépp ko accidenté ci gox bi nu mëna ñëw jël en charge comme donc gratuitement lolu nu ci laaj participation maire bi lank ni ko def ak yenen ak yenen ci côté éducation SAI no ngi ci ubité école fi ci commune de Léona amul benn école boy dem fekk fa donc dotation bu jugé ci maire bi amul benn élève bu nek commune Léona bu xamni jotna benn cahier wala benn stylo sax bu gëna ndaw ci commune Léona ta pourtant moment bi ni fi fepp Sénégal mais yenen maire yi no ko def yenen maire yi no ngi gorgolu pour def pour joxe ay fourniture di joxe ay dotation en créé en donc matériel électronique ak lénen mais fi ci Léona dara lolu nak lañ bëgg mu jeex ñun liñ bëgg moy que les autorités réagissent le plus rapidement possible qu'ils fassent un audit général donc de la commune de Léona dans tous les domaines dans le domaine du foncier walu souci walu kayitu judi walu ndox mi walu éducation bi nan auditer lepp buñ bayyi dara bo baba dañ xamni ki ñu tégon fi comme maire da fay nekk di def ay ñombe kessé ta lool nak ñun population yi wax deug yalla luñ bëgg donc Bassirou Diomaye Fay luñ and ak mom wax deug yalla nak duñ nangu donc bayyi am nit mu nekk fi di ñu note di def bu ko neex ta kiko mayon doole moy Macky Sall kiko mayon doole moy APR mom moko don may doole muy def lu ko neex legi nak loolu régime bobu jeexna ñu jeexal ko rom assalamu alaykum ñi ngi leen di nuyu yeen ñep di contane tamit ci seen téway bi ngeen téw fi téw bi dara wëral lu ko lu ñakare rek ñakare ak jaaxlé man la Ramatoulaye Wade coordinatrice Mojib bu Léona ñun nak ñoangi ci commune bi man na ni on a nek nañ fi ñaar fi at di nek ci développement communautaire ruq yek ruqar yépp dugg nañ fi li xaw lepp xam nañ ko lolu mo nu pousser ba tay ñu ñew sax di def politique ndax ñu politique intéressé wuñ won mais lolu mo nu pousser mais d'ailleurs li nu gis dafa jéggi dayo dafa doy war ñun dafa melni ñun bokku ñu Sénégal ñun suñu xol dañ doon wax naan ñi est ce duñ dañ ñuy xol ba xam ñun ay guinéen lañu wala ay dañu dëkk ci soura ñam té pourtant fi lañ guddo fi lañ yaro magge fi fekk fi baax mais nak li danaka li ëpp solo le coordinateur wax nako mais ñu déllu ci benen côté moy problème courant bi lutax courant dañ koy jaay lutax bu ñu maire su jubé dëkk bo nga xamanteni bu day dem ci biir dëkk sax ndax man barki dem visiter nako fi a ñayam jour gam dama xey dem wër ñayam kër yo nga xamanteni ni photo baangi ni ñu défal kër gi baangi kër gi ndax kër gi c'est trop un opposant woon kon duñ ko défal dala koy jaay ki dëkk yépp nak dala koy jaay ba nga xamanteni ni dala koy jaay ki nga xamanteni xamul dara te waxuñu ko sax bu dikké boko expliquer jox ko preuve bi dalay wax dala koy wax benen bi ci def réseau bi nangu ci wax ñu nekk fi da ngay bëgg connecté wu guddi da ngay jog fu nekk da nga fay taxa man barki dem dama dem di connecté wu ci gannaaw ba jidd xama fa fet ta warna mëna tok sama bir nek di connecté wu di wax sama sox ta lool mom lañ fi tek pour mu dekk problème APR li fi nekkon mo fi wara joggé mom APR suba APR ngone lool la xam mom ci lan ko former ci lay dox suba ci lay dox ngone la preuve est la sank biñu démé bëggé dem fi nam ko daan défé rek la ko défé dégage ñu dem tok mu dik indi basam mais nak ba légui neexul ndax mi ngi ci biir di def politique te politique lay def mi ngi ci biir mairie bi te lolu
ta campagne commencé kon la gendarmerie bu la interpellé yow da nga wara ñew nga wax ci nga ñew nga rek la problème ndax ñun ñepp ay citoyens la ban waxe jog leen fofu ñun ñew jog nañ fofu mais mom tam dafa wara jog ba ñu rek le problème benen bi ci def moy côté financement jigen ñi waxna leen ko de 20 ans ma ngi agent de développement xawma luy financement sama dëkk ki fi nekk suma ko waxe mu ni li lu suma sama morom mi jigen yaangi ni demb gulet demb la ma sa dem taxaw ma gis ministre bi yëkëti dotation jox jigen ni mu leer ma ni li amna yaakaar ni mom ñun daanu ci am te ñaan nañu yalla tamit yaatal ko ndax ñun togalu dañ fe togal état te état togalu fi APR togalu fi parti partef togalu fi benn parti mom dafa wuf njabo bi dañu dik fa fele wuf ndax les 3 ji lañ wax jubal te ci lañuy dox mom lañu ma sa xam diko def ndax injustice mo tax mo ñu poussé ñu def li mom lañu xam diko wax te ñom ñi wax sax bu ñu déggé sama cadre bi xamanteni non lañuy dox ak ñom ndax xëc nañ ma man ma bëggul ndax man lepp lo nga xamni injustice la bëgguma benen bi ci def tam dotation yi nga xamanteni mo jëm ci poste de santé yi ndax ñun dañuy liggéey bi santé mais dotation bo nga xamanteni ni nit ki nekk da la comment limu wara jottu ko man important la am nit ki dang koy wallu ba dara dul daru nga xamanteni bu jogge te mu jog ta même que nonu mu ko defé côté santé non la ko defé côté éducation man commune lewna man na bok na ci groupe bo nga xamanteni ni presque dafa populariser département Louga yépp mais à chaque fois sa morom yi da nga gis ñu duggal sen maire yi di joxe sen dotation élèves yi ñangay fourniture ya bonne volonté yi sax xamuñu luy bu ñu bëggee def xamuñu luy def ndax maire dañoo waroon a jël exemple boobu ci maire mais maire nanguwul loolu maire mësuta nangoo yëg man personnel laa wax de mësuma ko gis école ubbi ñu ne lii maire moo ko joxee ci élèves yi mësuta am moo tax élèves yi ci bari seen parents yi bëgg do xale yi bari seen doom yi bëgg nañ ñu jàng mais duñu jàng yenn élèves yi dañuy dem ba dernier moment dañuy bàyyi beneen bi ci des problème bi kër bi ñu ko wax imaginal nga jàng yow ba war a def examen xale bu neex bu yaakaaru macha allah tamit doy na waar daal ñun daal lu barki démb rek gis na ci ay lampadaire xëy na yenn dëkk yi am na ci bu fekkonte ni nit tamit day waxtaan ndax conseil rural bo nga xamante ni xam nga conseil rural moom posé am na ay opposition fa nekk mais conseil rural bo nga xam ne boo koy def ñi la intéressé nga woo te ñooñu tamit fi nga joxe donc foofu la ñuy def lampadaire yooyu waroon na mën a dem ba ci dëkk yi ci yi ci àll bi yi ko mérité man sama dëkk même bu amul tamit xam naa ne am naa courant te man am naa 1000 chances pour courant ñëw fa ndax am courant sànq fa yeneen dëkk yi jege tali bi waaye yi nga xamante ni ña nga ci àll ba pourtant ñooñu danoo bokk Sénégal li nu gën a métti mooy ñi sore sore ñoom teguñu leen fenn te ñooñu tamit la ñuy jëli di leen jënd di leen jox ab chef de village nga jox ab simple 50000 francs mu dem jënd ca benn maire borom kër jënd fee borom kër jënd fee borom kër bu ko defee ñoom ñëpp ñu ànd ak yow voté la maanaam te nit ñi nanu gëm seen bopp. Wàllu man la Seydou Ba secrétaire général de la section communale de Pastef de Léona alors coowlu bëre fan yi jóg na ci média yi jëm ci wàllu courant ci benn société bu ñu naan AZER mooy société bi nga xamante moom moo géré lépp lu jëm ci wàllu courant ci dëkku kaw yi ci loolu nag dafa am contrat boo xamante ne nguuru Sénégal de kaa signé woon état AZER de kaa signé woon ak ay partenaire ñu war ci électrifier jox ay village bële courant te loolu ñun waa région de Louga ñu bokk ci bi ñu fofalee ku bees directeur AZER mu tudd Jean Michel Sène ñu bëri miin nañ ko mu nekk jeune bu dynamique buy liggéey mu gis ne contrat yi ak prix yi ma gis prix bi ma gis mën nañ ci yokk lu ëpp ñaari téeméeri village mu engager renégocier contrat bi bi mu renégocier contrat bi cela veut dire village yi war yi ci waroon amal courant dañoo yokk bu baax a baax waaye ca booba jamono am na ko nekk fële ARCOP ñi nga xamante ñoom ñoo war a gérer lépp luy régulation de marché public directeur ba fa nekkoon retraite depuis 2016 ñu bàyyi foo ko pour des raisons politiques pour des raisons politiques aussi moom moo suspendre le contrat bi nga xamante ne moom moo lay woon AZER ak société boobu donc loolu moo tax waa liggéey bi di rassurer les Sénégalais rassurer tous les villageois yi nga xamante ne amaguñu courant ñu xam ne nguuru Bassirou Diomaye Diakhar Faye mi ngi ci yéen am nañu contrat bu bees pour village yu bëre mais contrat dañ ko suspendre ngir gën ko leeral pour gën a gën koo yaatal.
lolu rek mo wara suspension bi. Man maay tudde Elhadj Bar, donc responsable passer zone nord commune Léona. Wa xamna tay liñu dajalé fi comme niko sama collègue yi jaaré fi waxé di samay camarade de parti Seydou Ba ak coordinateur Youssou Diop ak Adiarama ci situation commune Léona moñu taxal ñew taxaw fi tay situation bi nak yaakaana ni maire APR bi fi nek depuis ken xamul ban at depuis Matizelem mom moñ ko yobé situation bi bo xolé problème fan yi nga xamanteni mom le gaay laal yépp nek bu doon ci tubaab lañ nane ce n'est qu'une goutte d'eau dans l'océan point yi fi dout baram boko setlo point yi fi dout baram boko doon setlu manam bu doon geej la tok dong la ci jafé jafé yi nga xamanteni mom la gaay dund te maire APR mom moñ ko yobé moñu ko tek moñu ko tek askanu lewno amul yeur meune ci askanu lewno amul ligéyul mu ngi absenté deful dara lewno ba paré may ñu jamm lool bo sétlo état civil bi daf ci def par parlo go xamanténi amul fenn man mi témo élaj da ngay ñëw fi mu def absenté lu mat 15 jours jël cachet bi duggal ci posam yobbu ni secrétaire bi bu diw ñëwé signal ko bu fi diw ñëwé diw signal ko bu ñëwé xol yow fo dëkk bu féké dëkk bi nga dëkk yow daawu len ko voter bureau vote yoy daawu fa gagner bo ñëw da na duma la signal sa pièce d'état civil wala sa non inscription wala dara ñun am nañ ci ay preuve palpable fi ba la é ku ñu woñu wuy la xamni day def par parlo lo xamni Sénégal président Diomaye dafa bind lettre bu yagul ci avril bi daani administration Sénégal dama len di ñaax ngeen xamni réew mi yeena kay doxal administration dafa wara am luñu wax équité ak égalité képp ku ko violé nga def nga ay violation yu grave ci sa cadre liggéey maire bi nak violé na da ko violé ba mu fi nekk ci violation administration yu muy doxale ci la dëkk su fekkente da nga ñëw wara am sa pièce mu la do am sa pièce te téggu ko fenn budul par parlo téggu ko fenn fudul yow fi nga dëkk yow do ma voter wala seen bureau fofu gañew mako non lay doxale di def clientélisme ak népotisme ci gestion mairie bi lool nak ñun mom lañu ñaawlu lolu ñuy ñaawal di wax président Diomaye Ousmane Sonko ak autorité yi nek fi de Louga jusqu'à Dakar na ñoo jubanti lolu ñu ñoo jappalé ci jubanti bi jubanti lañu woté lolu lañuy ñaan mu am signature bobu da kay confisquer man amna village yu ma xam demande bu ñu bind pour demande bi yegg ci agence AZER demande bi wara jaar par la voie hiérarchique jaar ci AZER jaar ci mairie bi chef de village signé ko demande bi wara dem ba dem ci PUDC wala ay commencel bo ñëwé jox ko niko signal ma demandé dama koy yo pour déposer pour am courant da na lan duma ko signé nga dem ci yenn autorité ñu la émé compétence courant compétence état la bu dé compétence état lan la mérité signature bi duma la signé sa demande bi tay bo démé ci autorité bi nga xamné moy rewal courant bi mu la yow demande bi da nga dem sa maire mu signé la ko des fois ñu la maire moy la créer de répartition wa maire mom bu féké yow moy courant bi moy léral moy lendeumal wala kon kum contre noy def bari na des villages des dizaines de villages yo xamanteni ils sont très proches du réseau à 1 km du réseau ñani bi résidu de len traverser demande bi wara dem AZER ak PUDC yi ñi financer pour walu courant bo démé yobu da na duma ko signé yeen ci lendeum ngend dé beaucoup de villages man na la yorna ay demande mi ngi ni ci walu courant bi ci walu état civil ci façon bu né demande yaangi fi di traîner mu dem day tukki dem voyage il est absenté il n'est jamais là ñu ngi ñaan nak état du Sénégal na sévir pour lolu li gaay wax fi du jeex du xaj walum sport bi fi terrain municipal bi sport amatu fi dara amatu fi c'est le vide total xalé football tuñu mais c'est la faute à qui une mauvaise gestion la walu jangale mi gaay wax nañ ko ken gis fi fond de dotation bo xamanteni ñu koy duggal ci jangale mi big ak foy big dong ken gisul ñu jox suñu élève yi mais ana budget bi ñu alloué éducation santé fond de dotation gaay wax nañ ko ana budget bi ñu alloué walu santé mais cette gestion gabegique est opaque ken xamul lu xew ci mairie bi ken xamul amul délibération bo xamanteni mairie conseil dañuy tek ñu def délibération mom dal délibération bir nek délibération minuit mais yoyu sans plus continuer sans plus prospérer ñun nak ñu ngi appuyer bu baax di ligéeyal président Diomaye Ousmane Sonko di leen xamni liñu bëgg le 17 inshallah dina am fi ci commune Léona le 17 inshallah passef dina am majorité inshallah fi ci commune Léona mais nak nañu ñu jappalé ñun tamit ci lu ñuy joy askan bi son nañ jigen ñi son nañ xalé yi son nañ ma ngi jéggal bu baax ci cadeau yi.